ابراهيم يا الله اني هاي مظلم الله اني ابراهيم يا la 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 la
want us to pray. Ya
أني أسير لطيف المصطفى رفقني من كونة الأمين هو أمين دائما أمين رفقني من كونة الأمين هو أمين دائما أمين ومن دكار حين فرت جاء غير الورى باطني أداء أجيب دعوتي لدى كناكري كما أماني الله عن مناكري ونصني ربي لدى كنديا أودع سره الأمين عنديا منها ومن ما منه مصائدا يبو تجلى قد تجلى جلى وهذا مولانا شكي وجلى لا إله إلا الله وتهنيك أن يوم يروم مهلا فما نفليون أولنين ومركزون بمهن إلي قل أنك قبالا كتاب من الله جليل جلاله قديم وباق لا يخاف زوالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ألو قلت أن الله حلت جماعنا أقول فأن الله ويل للهلا ذكره بل إنما قال ويل للمسلمين أتلب ليلى وهي فيك تجلتي أتسوى خيرا أعلك ليستي زهورك قد أفاك والقرب أبهدت لوجهك يا من وعاد اليوم صائر تطهر بماء القيب إن كنت زاصر وإن تيمم ماء بسهيد أو بسهر وقدم إماما كنت أنت إمامه وصل صلاة الفجر في هوان الحسن فهذه صلاة عارفين بربهم فإن كنت منهم فلله البحر في البحر لا إله إلا الله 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 نور الوجود
Ha ha ha.
La ilaha illallah.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لبيت جاهرا دون امتئان Nanyi mo ul bagina ñaari kaddu rek dess muy wax ci Cheikh Ibrahim ci paré wax ci Bakar ñu xamné ko bëgg sa sëriñ rek sa sëriñ bëgg la sunu xol yi bëgg ni ñeen bëgg ah daal lu bëgg ni ko bëgg wallahi lo rek sunu baye wul ñu am nañ baye té dajé wu ndax sunu baye dañoo dajé nak paga lolu warta jax rek ko yalla yalla bëgg ko baye jaral rek ko baye jaral mangi jéppé dañ xabar lé ci ñu bokku tan
responsabilité gën ko réew nit ko wax ñaan ci affaire wala fanere ak wala ñaan ko rek ñaan ci ka tan juroom ñaan xol ak bobu jëm fanere ak responsabilité bobu responsabilité gën ko réew la taxaw dama yoon ni nu ko tok ni mi lay tut tok nga taxaw ñaan fukki ak ak nangam ñama yoon ci ma chef ya ni kep ko do to ni am rew bu dajé ci yoon wala ram rew bu dajé ci xawu ci jaar ak lepp lu ñu lambol ma ngi ni ba xare te jottu jël buntu neegam bu jakkaru fe ñepp nak ci ginnaw lolu kenn xamul ko il est sûr de lui lolu yombul lolu yombul nek il est sûr de lui te bu graay yeen imam bu graay ma ci ci way ibuli len ma ngeen indi ma wax tan il est sûr de lui dama ko soxla dama bu ngeen dem wax ci lolu même gam ci touba bi dama bu ngeen wax jamono cheikh ibrahim nes mi taxaw ñepp xamne il est sûr de lui lolu xam xam la lolu war nañ sa vérité ni jang touba ba lepp ñu xol assurance bi cheikh ramis amo bay gessulé surtout c'est le filan yo man xiyam ken talu ken barke bay te bi da ken ko tam ken serigne aduna lañ koy def serigne da day waccok mom mu waccok yo non la ko ci cheikh ramis tu ci cheikh ibrahim camara duggu ci fal ñu wax lu tudd ci salu sa suñ paré ñu wax ci pagagne ñu ñaan ndax yaakar na am bi waji wat man dafa lool man rek diko suma lay jox ndax waji def na ci suñu xol yi ak ci suñu xel yi lo xamantene alal mu lu ko wéccé tilkal makari wa tilkal min alal wa ba tay lolo ñu wacc ni dajé ci cheikh tidiane bay ñene du yaay ju baax du yaay ju baax du fami bu baax mu ngi ni fa may ñi kawé fa ñu jëlé may ñu kawé fa rek ñu faxé mu wacc du yaay ju baax baabaade mi labanin ci kal mi rasul ba mi raay la lu baati kenn ko nekk la nga am amal man waxtaanu ma len kenn ko nekk la makarimu la habbaade mi labanin ولكن يقول لك ان تكون هناك من يكون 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 ñu toyu ñu sëriñ dëndëf ñepp ñu naan sëriñ amako damay wax ben wax wax na ko ci télé émission bi di jeex waji na ma ndaw cinéma loy wax ak la ñu yaa ma ne dama bëgg sëriñ ci bëss ak sëriñ yaakaar ci ndaw ndax ndaw ko wax tay sénégal sëriñ mu ne ah ñu bëgg ñu leew ko nga na politicien ñu ne fën ka té politicien ak sëriñ ñoy dirigé jamono ba buñ jam yaa Thank you.
Yalla habibi sin borom moñu amal moñu xamal
moñu defal moñu gënal kanta mo ki moy suñ borom rabbul bariyatu fi ne moy buri buri moy borom yow sa xarit yaqati ki وعين رسول الله يا ابن الله
ndax
taré bay mu né xamna yalla rek fi nek waye kenn mënu ko woy ndax lo ni li yalla la do lol ndax mbir bi dafa jaxaso mo tax bay ni suluki ni may sobo talibé waye wa djess bi ni ma koy djess bo moy lan cheikh tidiane iktitafullah li abd min alwalid farqi la walid jambi mu né djess bu moy ngeele talibé bi ci paye fak moy mu fi gis yaay di fi gis papa di fi gis lepp na sañ ko ci paye jambu ba nga xamantene bëte bi dootul tege ci leneen lu dul yàlla te dootul xoote leneen lu dul yàlla ànd ak baay dafay wàcce ci masaar boo xamantene xamee na yaay xamee na papa xamee na nangam te teewul yàlla rek lay jëflanteel mu ne kon su lu kii wa jës bi waaye bu mu ko jëga pale war ko mu fuyu na xam-xam bi ni muy bëlleekoo ci moom ndax baay man mës naa gis ku mel ni man fi def ni jitaale kon wali yàlla bëri nañ ay masaar waaye baay bi mu ñëwee dafa feeñ ci feeñu waaye boo xamantene jëmmisul di feeñ ni moom moo tax ki ko xam muy Malick Tidiane mi xutbu bay waxtu ko doon cheikhu tidiane ke ni ngi doon si bara yes aykeskëmam capaase nag te mi xutbu bay waxtu ko doon cheikhu tidiane ke ni ngi doon si bara amaay si te mi saayir ki ngi feeñu moom lañ demee xool baatin ba mu garde mala koot si bara amaay haram bo ci taxaw jëlloo siri bara amaay dem bi uu dek dëkk dee jaaxal xoli soo naat moo ko mat bi tapo nay mal siri bara amaay fa say yi gi léegi laaj na sart wal xar mu ne baay bu ñu demee ba jamono ñii aw nii jëm pénku ñii aw nii jëm sow mu ne man jëmu pénku jëmu sow ndax xam naa ñoom ñaa ñëpp fatama ala masir al xilafa mu ne man ci yow laay jëm yow baay ndax xam naa ne yaay yeneen di yaay Cheikhu Tidiane moo tax Cheikhu Tidiane moomu mu laal doo ko xam mukk lu nga toog ci baay moo tax Ibrahima Diouf ku yéeme la ndax moom rek mu muñ moo wax kan may moo naa Cheikh Ibrahima moo tax mu mel ni kër yi lépp ne buloo xiyaa jël na ci benn alam gis fa benn jaar buloo xiyaa borom kabbaay bi fa mu def ca xayma su fi yàggeel mosuñ fay dem siri bara amaay buloo xiyaa demoon na ci alam gis fa benn jaar bu ba jaaree jaani kemaan siri bara amaay buloo xiyaa nëtt na ca jaan bi aju nee kilomètre bu boppa dem nga xam kuryam siri bara amaay dem ngeen ko naan balaa ngaayee dañu àn nañ teer sama war la sama màggaan siri bara amaay fakk ni moddu maa di këri jàgga fala jàngay tàbbi bu lo xeyaa tàddi sa baal siri siri bara amaay ba def kundu si bee ku ko leen iblis nga yaakaar ba def kundu si bee ku ko leen iblis nga yaakaar su jaxal sama yombal siri bara amaay yàlla kut kut wut def na kun lépp am te dee ilaahu waa ibu dem leen siri bara amaay bu yàlla ñëw doon kun ñu neex ko fi am ndaw kun bu yéen na ñaaw mu jëm firaw na ñeen na gaañu li gaar siri bara amaay yow lee ñëw yëlin mbiram yàlla dafay fekki jaam fan ay fokk bint foofa man sa bara amaay bay baa ngi leen di wisib ndax lam ngeen ci say di bara am li ngeen di woote ndax tëgu na siri bara amaay ba bot bu mag mi dëndoo nara raafal ñu dee fi soo daan tay yaa ko pas mu dellu xaybu siri bara amaay ñay wu góor wi tux ci biir xar yi dëkku loo soo daan tay na dañ ñu gërëm wax ñu koo daan siri bara amaay bi Cheikh Tidiane di ñëwee dimbali wuri yéen ci liggéeyam mais dafa ñëw xam ne tax Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane bi ñëwee ñëwul jàppale yéen ci yàlla Mouhamad ci xam nañu kan mooy yàlla waaye dafa ñëw xamal ñu kan mooy yéen ci yàlla Mouhamad bi bàyyi ñëwee tamit jàppale ma ko
pour mu xam kan mooy yeneen jaar moom waaye dafa ñëw xamal ñu kan mooy Cheikhou Tidiane moo tax ku nekkul ci roon a bàyyi moo xam Cheikhou Tidiane moo tax juróom yi wax ne ku ci jeexul doo ma xam bokk na ci li wax ne nga jeex tàkk ci Cheikhou Tidiane lan moo tax parce que Ibou Diouf su mënul fi di buloo xiyaar dama naan moom mooy Ibou Diouf mu ne dem na ci benn alam gis fa benn jaan jaan jël mooy Cheikhou Tidiane ndax dafa ne nag na boppaa ngeen nga xam su yàq parce que Cheikh Tidiane moo ne ana rajul a min xaafin di laa xaar dëgg la man may góor yàlla bi ci pégg ba soow kon Cheikh Tidiane bi laay toog yaag na yaatu boo xamante ne boo ko doon nag amul limite moom mooy doon non limite kon ba mu xoolee jaan ji ci maa xaama mu daal di sàmbal yàlla li ci demul ci suuf ko jur ñu woo ko ne ko daay jaan ji li muy rëy rëy boppaa ngeen nga xamaku mu yam daa ñu wax la fan la jaan bi di faraa mu tur ne xool ci fagaru wottu ba wottu ba boobu mooy bàyyi waaw kon wottu boobu li muy ndaw ndaw muy ni ni ñu di ci saay foofu soo roon ci moom comme noo xam nga mooy Cheikhou Tidiane moo tax mu ne zaste bi saaki buy wutaat zaste bi saaki uutu suyu daatil Moustapha wa ana bihi zaxiimu mu ne Cheikhou Tidiane mii xam naa ne moom mooy sëddale kaasi ñi naan tibbee yàlla waaye man naa man bàyyi maay serviteur man naay ministre am kon dama naan war nga di dige ci yàlla suuga bi dige ci yenn yàlla Mouhamad Cheikhou Tidiane moo koy toog waaye bàyyi serviteur si comme sëddu doon naa. Ci lépp yegg ci yàlla te jaarul ci bàyyi yàlla bindul mi def moom fa si ni barama amul mbindeef bu yegg ci yàlla te jaarul ci bàyyi yàlla bindul mi def moom fa si ni barama Cheikhou Tidiane mooy tëpp wan li wi demoon way na bàyyi yaa jara way yow mi Cheikh way si ni barama soo yeddee lii ma wax dama seeti dere Cheikh Tidiane kon nga fekk fa Ibrahim mooy si ni barama amul mbindeef bu yegg ci yàlla te jaarul ci bàyyi yàlla bindul mi def moom fa si ni barama yàlla ba muy amal alam bi xalima ngay bàyyi saay nañ bindee lewul ma ko si ni barama. li fii loolu mooy moo ne waxal sama fan nii dégg ma nii xoolal wàllu yàlla ñoom ñëpp gis ànd woon parce que ñoom ci laaxu lañu àgg moo tax maarifatullah rek nga doon dégg ñoom ñëpp ci laaxu lañu àggoon moo tax dañoo réer ci seen maqaam ku ci wax ne da ngay xam ne ak bàjjoom buy wax la waaye bàyyi ko ñu indi si maarifatu rahman parce que la moo tax moo lay jeexal tànk ci yàlla dafa la dafa la sa dëgg ci xaritatu mouhamadia loolu moo tax moo ñemee taxale waxal tama fan bi end mot bi fan bi جميار رجال القاد تحت قبائل فما قطعوا في شارك والقرب قد قدائل لا مدة إلا لشق صوائل ونملا وعن اليوم عين محمد ترى سروه في آل بني وروائي وآل زماني كلهم سافر في أسواب القلادة. من وقت تم فتحي من باي سما فك مي ماتي وكل فلا أني فك ولد من فك فلا ماتي من باي فلا فك من وقت تم فتحي عند مرتي في سما بيسو من باي سما سما فك ماتي من بيم ماتي وقت أنا جميع رجال الغيب تحت فداي رجال الغيب سوق ديجي مي كاي جدول ñoom Ibn Arabi yi ngay dégg ñoom Ibn Farid ñoom ñooy rijaal la xëy ñoom ñoo ñëw jaayanteeg waa ji mu ne wa maa xato wa fi sarte wan xar bi fat fa nag illaa màkkata illaa li sabi sa saa yi mu ne kon li gars yi di rek la ñëw di dem màkka li gars yi di rek la ñëw di dem penkoog soo mooy sat ak xar mu ne illaa li sabi sa saa yi ma bàyyi sama bal bi rek la ñuy xeeñ ndax ba nekkul ci yeneen Diallo Mouhamad nekk ci Cheikhou Tidiane loolu lañu fekkee ne mu nekk ci waa ji moo tax Bichir yi moom daf koo dee la xàmme da ko ra ay fa yowul jam bi yow bàyyi gis naa la bisam rajo ba lu mu ko sax fiiree yowul xiyam parce que yowul jam bi da mu koy fiiree daje ci ñu wutal wilaay bi fañ daje foofu ay yowul jam mu xool ko ci xilaafam da ko ra ay fa yow gis naa la yow bàyyi yowul jam bi ci bisam rajo ba ndax foofu mooy jam abdal na nekk fa jam parce que yéen jàmm bu mu jëndu la taxawee
waye wose idan seba ko feño mono sirimi nan sidina na gogo da xamantene ku nekk duggu ko be dina ko xam kon amdan wose idan lolo ko misiri wax motax misiri soko xole da ngay xamne li wax ci baye ki buñ la ne talibé moy taxaw li wote kon lolo benen affaire la waye di nga la ndax lolo mir bu xadam la waye dañu bëgg wax ni rek waye soko na tek maqamam da ngay xamne fi kenn merut ni mom lan mo tax lolo mala tiyani waxal mune afarat nujumul hudaa mune tidew ñu yëpp fay nañ mune xama min muhtadin amatul tay ci jule ci yow so ila bi hadi abi hat abi sa ci ko kabi ci sa ñu no kam na tamay abi ke sa mune bokku ko mune mune fay bari gën ko xam xam day san way moy tuggu daayatul fana ñu don jettat ci yalla bay bi ñe mo tay ko la ñu ñe mune la an la ci babu ba lay san amul kenn kuy xamati yalla lu so ko tanay taxaw motax dama nan nugo wote bimu defé tejeli ci waye moy iza zulat adu zala parce que cheikh jall dafa ni man may souci mune wali yalla yi nek sama ron ñu ne garabi kon gëjël wilayatu bam defé tejeli wa akhrajul adu asala ci la souci gëne li ci son ci mom daya xam na souci am sax rendement de terre day gisse source fa lay defé moy jamaa ko rek pétrole kon bisono wilayatu defé tejeli wa akhrajul ardu asala ci la souci gëne li ci son ci mom li ci son ci mom nak ci bitane ci yaa nga xam na moy gëjël wilayatu da ci son ci mom moy fay ci wilayatu kon wa khalid insanu malaha ni ngi nan wa lan mo xew di gaay reñ reñ lo daw ci baye lan mo xew wa khalid insanu malaha lutax yow mi dem to hadith akhbara fa ta ti fay to ala khassadi ñepp koy waxtaan kon wa khalid insanu malaha mo tax ñepp di ko xote fu nekk nan man la man la waye yow may jitt bo wadi kewe to hadith akhbara bi anna rabbuka awha la fasaka fasa bay mo ne aqam ilahul arsh farhamu allah akbar laysan laysan la ya ladi ne ko yow yaay borom koy di motax ko mo akke dafa ne man la waxat ne man la waye ana kan mo ne du man man la kan mo ne du man parce que aqam ilahul arsh farhamu musila kon bi ana rabbuk aw khala lu ci top mune yow bi di yasturun nas as-satan waji feñe bañ xamne mom la parce que aqam ilahu akbar ha musira kon bu xese ba te ba ne man la yatiru nas asata mo tax gis ni ñi reprel lo ñew ci baye waye ba ñe nak bu ñe bi ko fa fek ndax ayna barha wa ma barha hatta qalu fi qubbihi wa ha baye dafa tabe xare ba xamantene boko jox ñe da koy yaw la rek bu gis ni serigne bi moy li cheikh bi def sa ndax dafa taxaw mbir di reg reg lo ci mom te nigeria mu ne ayna barha wa ma barha hatta qalu fi qubbihi wa ha passa do talibé mel ci mom bay reg reg lo do ko ko def kessa passa do talibé mel ci serignum dama may bay mom xam nga ni jexewon na ci chef tidiane lu ko te serign ku ne bu say talibé jexé ci yow mo xam tane wara la jexewoko ci sa serign kessa dina la ray waye bay do talibé def ci mom kessa du ko ray passa xam nga ni mom jexé na ci chef tidiane lu ko passa lepp def ko jël delo wat ko ci chef tidiane kon yow mu jëk khalisu akbaraha bi anna rabbaka aw halaha yow bi ngeen jëk nas astatan liyaw khayru amalu kon fay de bi ni kep ko ci def da nga ñew pour feñ li yaro amaro mo da nga ñew rek pour feñ ci digel yu baye ba fa feñal kon ñu dañu ñew rek pour feñ parce que baye bi mi nekk xala ci zahi lay di bu suuf di sandi nan yaakaar na dina xami ci ay talibé lo xamantene nu mi wote 1000 ans yu tek 50 ans mom mom du ko am kon nga xamne baye xamul li ko top kon fay de bi fi ñew pour feñ rek la kon man yaamul bisala zat khairan yara wa man yaamul bisala zat sarra yara kon fay du fi ñew lepp li nga fi ligé rek mom ngay am so fi defé lu ko wax dañ la koy jello ba fi defé sama ñu lay gëré ba na sét ndax way kat bi wax na sanga mbaal ni fessa ay qualité yi gën ay qualité yi gën waye lepp ci ñi nang la sax ka sa borom jëf bu mu yé tax waye sëriñ bi fi ci am dégg néna nak jën bu tepp ya ta gëné sama way borom mbaal bi gëné wu kenn kon ñu xamné mbiri maulana cheikh ibrahima ko ñëm ñu wax jëre jëfé baye ko leen rek lañ mëna def mooy jë
jëriñu ci baye da na lay jëriñu ci mom moy bëgg ko bu ñu bëgg ko nak dañuy melni misri meloon misri neena wa in kuntum majnunan fama zilta hakaza wa in kuntum masrun ma zilta hakaza bëgg ma bëgg baye su fekke da ngeen japp ni am ndox la mu ne yalla ko mo wër ñu bëgg ma bëgg baye bu fekke da ngeen japp ni digeel la yalla ko mo wër hada billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullah ada wi mañaw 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 affaire dafa ne niveau niveau ki ka mo fay mayal jabar way ni me wax ni yepp taliba ha kay bi xalam da ni mayal ha ni me wax ni yepp taliba ha jappu reew de yaangi ha war ko ci ko xamé ni dé ci moy ci dox té bëgg ndax bëgg bi la bañ ci dara xabaaba am lu wara ci sopp yaakaar na ni ko fay na